assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mbok ñi sétane ci télévision mughabitoun jëgël leen jëf ci and bi ak kolu tebi ñu ñëwaat ak yeen ci seen benen émission ci jotaayu mughabitoun tay nak ngeen ci and ak Babacar Fall tay nak ñu dalal fi ki nga xamanté nak mom moy Ibrahim Idriss Wad di ab taskatu xibaar waye di ki nga xamanté nak mom lañu denk lepp lu jëm ci mom lañu denk kaddu ka mbotay bi nga xamanté nak mom lu wax aprolao tay nak ñu jëm ci li nga xamanté nak moy ñettelu ayup festival bu walu ñu war ko amal nak fele ci Rosso ci Djourbel bu Rosso lolu nak bokku ci xew xew yi nga xamanté nak jamono ji wala yépp ñi ngi koy sentu ñu nek nak ci waccay lolu bokku na ci li nga xamné tay dinañ ko waxtané gën ko yaatal ginnaw bi ñu nuyo ak Ibrahima Idrissa Wad ñu lay dalal ci sa émission jotaayu mughabitoun di am mbékté itam ci wuyisi bi nga xamanté nak wuyisi ngeen ko fi ci télévision mughabitoun jërëjëf mbokk mi Babacar ma ngi lay nuyu fal di la ziyara di nuyu mbokki réew mi di jaajeufal la télévision Al Mauritania ñi nga xamni ño ci nek di daan sen doole di wax ne amna ci patch yu bari yo xamni taxawal réew mi la donc képp kuy taskatu xibaar wala ngay télévision ak radio ci réew mi ma ngi lay ziyara donte ne liggéey bi yombul waaye yéen ngi def sen kemtalay kattan pour jottali askan wi li nga xamni mom la mom muy information fa tabarakallah di am mbekté di tok ak yow jërëjëf Ibrahim Idriss Wad ñu fatali len né mom moy kilifa gi ñu denk kaddu mbotay bu apo lawo comme niñ ko waxé won nak ci kon ndortal li tay nak ñi ngi ci wacca bi nga xamanté nak mom ñu wax ñettelu ayup festival bu walu ñu bëggoon nak nga léral ñu indi ñu léral ci wacca yi nga xamanté nak jamono ji wala ñu koy def ngir mëna rek kon dawalat festival bobu le fofu le ci Rosso lan mo waral festival di walu jërëjëf Babacar une bonne question ma ngi ziyara mbokk yëpp di nuyu mbokki réew mi li ko dalé njaago ba gaani ñu jox leen cër gorgol gi di maxa ak ci oti également le Brakna bi nga xamni bokku na ci fefu walo yi di nuyu également mbokki Zouera Tirouzemour Noadibou Delsi Chami jox cër mbokk yëpp ci Nouakchott dontene doomanu réew mi ak doomanu walo ñi ngi fi ñi ngi fune nak ci réew mi mu am ndortel bu am solo ba nga xamni taxawayu walo ci réew mi indi won kurel wi di aprolawo rim xamone tamit porte bi ak à côté de nos historiens yi nga xamni ñi ngi taxawal réew mi taxawal itam walo contexte yoyu yep vu l'importance mo indi won ñu xalat def patch bu jëk bi ci atum ñaari junne ak fuk ak juroom benn mu doon génn bu jiitu bi ñu gisoon li nga xam ni moo ci génn ci yenn ci réew mi di woote aada ak cosaan ak yu bare yoo xam ni def ci gàllankoor muy ngëneel di ndëgër laayu askan bi ñu génnee 2016 mbokk yi gisoon ni am na porte ñu ñëwaat 2019 2019 ñaari junne ak fuk ak juroom ñent ñu ñëw ci deuxième édition bi nga xam ni ku ne gis na li xew waalo ak li fa mbokk yi wane mbokki réew mi nag ndax dinañ dugg inshallah ci porte bu mu am ci fànnu diversité culturelle aada ak cosaan wuute bi ak naka lañ koy duggante yooyu yëpp dafa tontu woon ci deuxième édition bi mu doonoon une grande réussite xam nga ni diggante boobu 2019 ak léegi lu yàggul sax début 2022 si on peut le dire comme ça ñi ngi woon ci problème mu mbas mi ak lépp li nga xam ni moo jëm ci conjoncture économique yi mu tàndroon lool contexte waaw bu retardé woon parce que boo xoolee troisième édition bi nii dafa tardé yi nag waaw gàllankoor yi ma lay wax moo ko tardel crise économique yi ak yooyu jafe-jafe yi waaye ñu duggoon ci xëtu am solo boobu maa ngi taxawal kurel wi di aprolawo rim wax nga ko léegi mu doon taxawaay boo xam ni xam nga bu ñu wootee école bu ñu bëgg ci réew mi ak li nga xam ni mooy kàllaama yi ñu dugal ko ci
système éducatif, les langues nationales, lolu da fay laaj taxawu ak top. Donc après lao bokon ci nak ci assise yi mu fassone lol ba am nañ ci mbecté gis né résultat yi baxna donté né tay ñi ngi tollu ci ñuy duggal kalamay réewmi rawati nak bu wolof ci biir système éducatif taxawal institut bo xamni fa lañ koy jangé diko jangalé mu don ay participation yo xamni les sañu le coloc ay kurel organisme yi nga xamni ñi ngi am même taxaway lolu bokon ci li tardel taxaway yi be buñ ci gëna ragné moy xam nga nguur gi dafa jog ci yonal li nga xamni moy festival yi ci rewmi du ko jog rek deug la nga def festival arrêté bu bess waaw lolu ñu topone ko au niveau du bureau exécutif ak un secrétariat élargi top ko lepp lu ñu warlok nguur gi ñu def ko donté na suñu taxaway amna solo soné walo wax nga lu bari ci rewmi lolu bokk muy ben bo xamni daf ci am solo ñi ngi sant yalla donté né kët yi ak yonal yi nangu nañu li nga xamni mom moy festival du walo mënuñu ko won def té li jaaruñu ci l'officialisation de ce festival ak ndeugur layam lolou buñ ko joté wa melni apro la wo fofu liggéey nañ ci liggéey bu am solo festival bo festival di walo parce que bon gis nañ ni association pour la rue et son équipe ñep amuñu ben festival bo xamanteni nak da fay wané ni wa bi vraiment moy festival ñi wax wa ci exactement donc fofu lay waxé ni dafa nit ñi dañuy dem sax ba di xalaat ni mit la par rapport à la doxalinu association bi mais xex yu am solo la yo xamni meun na ni sax bilan la parce que bala ngay ne nam nefa bala ngay genné dara di ci wo saskan nguur gi jaarale ko ci yonal bo xamni exactement da fay dal di ratax mu don yo xamni dal bokon na ci lu ñu topone ci souf diko doxal mais mu bok ci li nga xamni mo waral tax ñu genni pour def 3e édition bi wax nga ko légui ñu ci xaar mbokk yépp di ci wo réewmi ndax bo tuddé walo par rapport ak le festival yi nga festival yi nga xamni ño am ci ville ancienne yi walata Shingeti Tichit Wadan yoyu c'est des festivités yi nga xamni dafa dugënté ak walo sur le plan historique xamna dinañ ci ñew buñ ko gëné toj waye buñ ci tégué djewul war ci mën tek walo té xam nañ lutax mu doon ay valeur yo xamni dafa participer ci jogté fu réewmi ci fannu yépp ci fannu diiné ak l'islam ak ci fannu xex li nga xamni moy suñu territoire di réewmi ba taw feex walo daf ko daf ci duggu bok ci tak ci rip ak suñu ay alim ak baraki ak dugante yi nga xamni lolu war nañu mëna yobbu exactement ci li nga xamni mom moy 3e édition bu festival du walo d'accord bon raison pour laquelle mo taxone daw 2e édition bi ñu dakantalé won ko walo carrefour de la civilisation célébé yoon gis nga wane ni walo mo diversité diversité culturelle un peu diversité bop gis nga lolu pour ñu taxaw ci dafa am solo gis nga rew bo ci bokké da ngay xam naka la ak nan la da fay doli ndeugar lay taxaway la xam nga walo bu defé ñenti téméri at ak lu top voir juromi téméri at ci bir rewmi avec la présence de Ndourbel qui fut la deuxième capitale du walo implantée à Rosso lolu mbecté la war nañu taxaw taxaway bo xamni dañu bok ci doxal rewmi ak demb ba mu metté jakarlo nasaran bi jakarlo li nga xamni moy colonisation walo daf ci xex lu bare ci côté mauritanie amna yu bare yo xamni jokalante la dugante la li mom la rew mi wote walo daf ko taxawé ba taxna li nga wax ci tem bi muy célébé yoonu wouté ak dugante ak benno ak lepp lo xamni tay ji rattraper na rew yi te ñun mu nekk suñu ngeenel le walo en a joué buñ koy natt ci témèr il en a joué 70%
de ça xam nga lolu lu am solo la yenen 30% lañ kay baye ak yenen génération yi ci top mais kune walo wax Mauritanie ndax lepp fi lo doré d'accord kon yow da nga japp ni geud gi nga xamanteni mom lañu jox par exemple je ne sais pas xawma nan la ko meuna duppé yenen gox waxati manam wote bi nga xamanteni mom lañu wote fele na la ci djewal par exemple wadan singiti wadan singiti ak fenen yenen c'est la même chose aussi war nañ ko meuna def walo parce que walo aussi dafa bokku ci territoire yi nga xamanteni vraiment fa dajalé xam nga yenn li mo tax ñu war len sargal sen liggéey taskatu xibaar yi ci réew mi ndax stratégie yi dafa am solo lol par rapport ak pertinence question bi nga posé gis nga fofu damay taxaw wax ak réew mi borom réew mi ak ñi nga xam ni ñooy jawrin yi ñu denk doxaluñu réew mi ci fànn woowu parce que jawrin bi mën na taxaw ak kurelam waaye mu lëkkaloo ak yeneen jawrin yi nga xam ni dañuy bokk jogteef ci li citoyen réew mi di amal nga génn fu am solo gis nga boo indee fu mel ni wadan nous on a fait ces festivals là bokk nañ ci ñu ko couvrir ci ñu gëstu ba pare couvrir ko boo ñëwee nga xool fi nga xam ni les 40 savants fa lañ nekk réew mi gis nañ ko ndax jukki nañ ci lu am solo ñooñu dañu dem jihad ndax ex pour tas l'islam seen jaar ma nga fa ñu am ci nag ñaari maam yoo xam ni dañ ci bokk Aboubacar Ibn Oumar ak Mohamed Abdel Wahab tey booy xool 40 savants yooyu ci lañu bokk ak seen jaloore sur le plan l'islam buñ ko toppee suñu ñaari maam yooyu ñoo bàyyeekoo jaar foofu ci wadaan googu ak Singeti wàcc waalo wàcc Tigmatine Togomont sësook yenente bi rasulillahi salallahu alayhi wa sallam ku ne xam na ni boo laalee Abdel Wahab Mohamed Abdel Wahab laal Njourbel Mbagne Wadd Njourbel mu doon taxawaay mooy kooku léegi sëtam mooy baragu Njourbel Mbagne Wadd Njourbel Aboubacar Ibn Oumar moom moo jàll moo jàll dem fuuta ñu may ko Fatoumata Sall mu jur Njaajaan Njaay Abou Dardar yu xam nga kon l'islam bu dugg bu taxaw waalo par Mohamed Abdel Wahab mu Aboubacar Ibn Oumar jàll fuuta ñu may ko donc l'islam baa ngay continuer mu doon brassage yoo xam ni dañuy bu ñu sañee dañuy wax ni lépp fi la doore par toj mi nga xam ni Soudan toj na ko ñu wàcc et mu doon beneen dëgërlaay boo xam ni aspect social waalo daf koy taxaw alors bu ñu fekkee li gën a kawe ci festival yooyu ñu mandargaal ko nguur gi def ci lu am solo taxawu gis nañu ñoo ko couvrir xam nañu li fa xew alors bu ñu bokkee histoire dañuy bokk jëkkteef foofu laa lay waxee ni munuma ko may njiitu réew mi wala gouvernement bi ci gëdd bi ñu war a jox le festival di waalo ndax dañu bokk histoire mu door ci ndorteel li ci ville ancienne yooyu boo ñëwee jëbul sax suñu mbokkoo ak l'islam ak ñi ko téye gewul ak li ñu bokk ak xaal pulaar yi dafay gën a participer ci li nga xam ni même siège la te taxawaayu nguur gi war nekk la même chose exactement sinon dañ fay seen tull mel ni exclusion wala loolu te xaaruma ko ci nguur gi ak valeur yi nga xam ni waalo am na ko ci taxawaay ci réew mi mu doon lu am solo effectivement maa ngi lay remercier bi nga posé question boobu mu bokk ci jogteef yi seenu la ñun ñii nga xam ni ñi ngi yore kàllaama bi ak ñi nga xam ni ñi ngi leen ci woo ëllëg porte boobu la ñu bëgg a yóbbu festival bi d' accord voilà kon séntu ngeen ren jiitub réew mi teewu ci festival di waalo bi nga xamante ni nag mooy 3ème édition bi effectivement séntu nañu la mu def ci yeneen festival yi mais effectivement mu def ko ci festival bi parce que dafa bokk ci li nga xamante ni nag dafay joué ci benn askan wi brassage culturel bi donc lu am solo la mais dinañ ñëw ba tey Idriss kii Ibrahima ci dàkkanteel bi nga xamante ni moom ngeen dàkkantal ren ñetteel ay festival di waalo mu di Djourbel capital di waalo ma bëggoon xam Djourbel lan la joué vraiment ci li nga xamante nag mooy histoire di waalo xam nga boo nee histoire di waalo dañu am alim buur
mom la lay wax Abou Bakar ibn Omar mo jour ndiadian ndjay alors Abou Dardar yu le tuddu ki keman la après ay kemanam ci mu duggu ci dex gi def ko def fa juroom ben wer feñe mengen ñu yobbu ko ci Maysa Wali Dione mu ni len ki alim la fal len ko bobu Abou Bakar ibn Omar bima lay wax ni mo and ak Mohamed Abdel Wahab ñu ñew wacc ciénu defal yor ngeenelu l'islam koku mo jur ndiadian ndjay ñu fal ko bour d'accord rakka ji di Marik Bo Barke Bo mom mo ñew diko setti bu muy ñew diko setti am lu ci xew ba mom ndiadian mu gaday ne bu ñewé nañ ko fal lolo tax mbengen bo fay xol la première capitale du walo fang kay fek d'accord lolu biñu jëlé capital bi fofu njurbel lañ ko indi njurbel fi njurbel bi nek waye ci wèd gi ci wèd gi mu don taxaway xam nga njurbel bu nekké la première capital du walo buma sañé sax ni sénégal li fa ëpp walo taxaw na ci joué na ci rôle 400 ans et quelques après ñuy nek ci réewu mauritanie ak la capitale du njurbel alors yeneeni obstacle bu ko mune wax nonu ak lolu tax ñu jallé ko ci yenen bërepp mais ndortel li suñu mbokki sérër yi suñu mbokki ñenn ñu bare ñi nga xamni tay ji ñi ngi wuyo ci yenen rew njurbel gi la doré importance njurbel ci tabax rew mi ak ay alimam ak walu ci tabax rew mi ak ñi nga xamni ñoy ay jambaram hein lolu taxna ba ñukoy waxtane ngir mandargal ko té xam nga lu ci nek muy occasion gis nga mami dañu liggéey waye ngeenel la ngi ci biir xam nga lutax ndax mag dana liggéey demb tay ji mu feñ meñ ñu war ko exploiter est ce que xam nga Babacar ni suñu honneur tay moy pont bi nga xamni moy lekkale ñaari rew yi Mauritanie ak Sénégal ci kaw njurbel lañ ko def d'accord ah bon ci kaw njurbel ci kaw njurbel motax festival bi thème bobu nga xamni moy bu jitu bi il faut ñu mandargal pont bi am lu bari luñ ci jukki mo ñuy genné ci yenn perspective sur le plan économique agriculture ëlëk bu pétrole ak gaz ñëwé ñu xam exactement retombé yi lan la chance yi lan la mais na ñëpp réew mi japp ni ñun suñu chance moy pont bi le pont d'intégration d'amitié le pont d'ouverture économique bi nga xamni ñu ngi koy tabax ci digënté ñaar réew mi njurbel lañ ko def té dina nat nañ fa def célébration bu am solo parce que yalla moñu ko jox te dañ koy jël gis nga doomu adama ngeenel lo fekk sa kanam muy bax di dolle ko sa ndeugar lay da ngay dem go jël ko taxaway la nak te festival bi inshallah rabbi mo koy wone ci patch bu jitu d'accord amna solo batay ma fatale len ne len yene ngi ak ñun ci studio télévision Mourabitoun ci sen émission jotaay Mourabitoun ngeen ci andak Babacar Fall tay ma dalal fi Ibrahima Idrissa Wad yor lepp lu jëm ci walu jokkolo ci bir mbotaay bi nga xamantene nak mom moy aprolaw di mbotaay bi nga xamantene nak mom moy dox lepp lu nga xamantene dafa aju ci kalam wolof manam ñom ñoy yeesal lepp lu nga xamantene nak dafa aju ci kalam wolof kon su ko defé nak dinañu daldi rek kon delu ci wat ngir gëna xotalat li nga xamantene nak moy waxtaan wi rawatina li nga xamantene nak mo aju ci walup rawatina li nga xamantene nak mo aju ci walup enjeu yi nga xamanteni nak dafa melni ci thème yi aussi bokku na ci li ngeen wara waxtane moy enjeu économique ak social yi nga xamanteni nak jamono ji mo am fofule ci walu tay ñu gis ne gaz feñ na fa leg leg ya nga wax pont bi nga xamanteni nak tay mom mo lekkale digënté ñaari réew yu mudé pont bi nga xamanteni vraiment dafa lekkale ñaari réew ci lepp nga xam dafa jëm ci walu économie ak social waye tay ñu gis ne gaz feñ na fa tay lan moy don taxaway walu ak domanik walo nan lañu mëna def ba ñu mëna gis seen bop ci li nga xamanteni nak moy kom bo nga xamne tay feñ na ci walo jërëjëf Babacar mu doon question aussi bu am solo nek ci biir thème bi bo xolé dafa dugg ci ñaarelu patch bi nga xamni mom lañuy waxtane gis nga nit lu muy amal d'accord nañ ni ndëgeer lay la ciosan ak aada la waye mu am ay ubbeeku yo xamni warna ko mun prévoir moy pérennisation da ngay amal mbir tay waye bu mbir mi jexé mu am jextal li mu am dégg ak top
ak li nga xamni ñu koy xaar exactement man dama comprendre ni tay ji ñuy def pont bo xamni infrastructure bu ubbe ko la buy ubbi afrique jaar ci walo muy ben taxaway ñu am chance waxna la ko legi njurbel am ci position bu am solo muy la deuxième capitale du walo gis nga de ko way man dama comprendre ni foy def infrastructure bu mel nonu warna am jeexintal ci askan wi jeexintal ci ay service de base ñu fexé ba def mandarga mandargal fa taxawayu werdi yaram mandargal fa taxawayu am ndox mandargal fa taxawayu baykat yi lu len di sukkuli and ak ay aménagement parce que tout simplement infrastructure bu ubbe afrique la yoon wowo ku joge amerique ku joge ci yenen gox yi jaar ci afrique bo fa jaaré war nga fa mën fekk ngeenel bu la fa taxaway fekke nga mën jëfëndiko gox bi motax tay ji la mairie de Rosso war xalat ubbi littoral bobu def ko def fa ay infrastructure d'attraction yu melni ak zone touristique ak yoyu parce que yatuna Njurbel était une grande capitale fo le pont bi nak donc enjeu yoyu bo jappé ndiago ba gani lan moy walo le walo et les habitants du fleuve ñi nga xamni ñoo dëkk ci litu ci tatou dekk donc ñop nga yobbu suñu mbokki Sivayna Yati suñu mbokki Hal Poulari hein suñu mbokki Nari hein si je peux le dire ñom ñep dañuy dugg ci bir walo motax bo teyé walo da ngay teyé lu melni domanu rew bo xamni dafa complet ubbe ko ci fann yep donc enjeu yi ci bir conférence yi ci bir waxtaan yi ci bir discussion yi dinañu togal ay kangam yo xamni dinañu waxtaan ci enjeu yi ubbi xelu littoral bi wo ci nguur gi ci dolli taxaway ne fu pont taxaw ak fi nga xamni pétrole ak gaz très sincèrement dafa don chance gox bobu ba paré il faut mu am njeexintal ci dundunu askan wow fa nek donc lolu lu am solo la té sudul su nekul nonu rek rew mi daf ciy touti parce que boko xolé ci bitim rew lu len di développer moy lolu nit day am copper ci ben investissement rawti nak ñu lekkale ka ak ay investissement étranger bokay implanter ce rew gis nga matukay bu jitu moy na nga fexé ba fiñ kay implanter buñu joy dara d'accord lolu boko deful bitim rew dañ koy gis té xam nga ni buñ né le pont de Rosso les infrastructures zone Ndiago ak la région du fleuve dañuy taxaw dékuli pétrole ak gaz ah vraiment zone yoyu war nañu nek zone yo xamni ay zone yu adapté ñu adapté la ci yenn ci taxawayu infrastructure yi ak yenn ci question économique yi retombées yi parce qu'il y a les générations qui nakis suñu doom yi itam ñun ñu am ay matukaay yéléen suñu soxna yi ñu alphabétiser len ba lepp lo xamni moy taxaway bi nga xamni question économique bi egg na fa hein ci infrastructure par le pont ci pétrole ak gaz bi gane ci réew mi té ñu sakku ko fofu domanu réew mi yi fa nek yi fay dund war nañu am ben facteur d'évolution ba dekkou infrastructure de base yi nga xamni ak djublu wayu comme ba nga xamni ma nga fa ñu fexé ba ñu mën ko dékku lolu ñun ñoko mom ak suñu domaan yi fa nek mais taxawayu nguur gi moy ñu fexé ba ngeenel yoyu fa nek domaanu gox goxat yi nga xamni ño fa dekk yan njeexintal lañ ci am yu soppi seen dund ak yépp té je pense que le festival du walo nek na occasion bo xamni dinañu ubbé ko ci facteur yoyu bala ñuy ñew ci li nga xamni moy facteur de cohésion sociale gis nga bo xolé li ñuy wax ci économie sociale solidaire lolu moy ndëgër la yu askan la bo xamni bo ñëwé ci formule doxalinu yi nga xamni mom la walo doon taxawé ci ndëgër la yu askan da ngay fekk ni mo fi gënte dañ ko copier dañ ko copier soppi ko yaa ngi comprendre parce que valeur la won xam nga ni Babacar fukki kër boko jëlé ci walo ci lo xamni ngeenel la ñu war ko sakko ñun diko doxal moy fukk yoyu
ay signe lañuy lañuy yeglanté ay signe dañuy ils se comprennent économiquement socialement ci kër gu xey amul dara wala ko xamni amna problème dépenses wala yoyu dinañ ko xamanté sen biir ci ay signe yo xamni jum mëna jaar ci jumtu kay ci gën wala cour xam nga bo xeyé gis sa morom di sokk xel dana dal sa dekk dekkando bo xeyé dégg luy rossi sa xel dana dal bo xeyé dégg ñop ni tek ci kër gi sa xel du dal dañuy dañuy dimbalanté di comprendreanté ci formule sociale bo xamni tay ji moy économie sociale solidaire ba lu ñew du len keuf dañ ko copier lolu dañ ko copier bëggu ñukoy ndil lolu motax ñukoy dabatal ci festival yi xamne suñu mam yi ko mom suñu mam yi dal nañu dekkando dundando ci sutura ken du manke dara ñu xamalante te lolu ay formule la yo xamni tay ji tuba bi ñing ci def ay copper yu deggi dayo alors que ñun suñu jukko la yow xam nga ko ci ubeku gis nga wolof rek domanu walo rek mom moy xey di wuti kenen heure bu xeye ma ngay wuti kenen ma ngay ubbi buntam gis nga boko duggé sax bok ci benen xet deug la daf lay ubbil buntam ba nga egg ci sa soufu ronral ronlal lolou gis nañ ko ci hospitalité yi té mu nek lo xamni tay ji moñu wuyu moñu tontu bo xolé facteur économique ak adina fu mu tollu tay dundu walo ak dundu ni domu walo mën na ko dekku walo walo ngay gis ne lu ñew du ko keuf da fay fek mu bok épouser ay formule sociale yo xamni ndëgeur layam la mën na dundu té dara du ko keuf lolu nak dañ koy délossé ci cohésion sociale de kondo bu sel bu baax bu rafet ak li nga xamni mom moy dimbalante hein ak cohésion sociale xam nga bo jëlé suñu mbokk sabayniyat yi tay walu lu mu sékk ak sabayniyat yi hein ñi nga xamni ñinga toga mont hein ñi nga xamni tay ji bo laalé l'émir de Tarza nga laal njëmbat laal ndata yalla mi néwon tubab bi ñenti at bu fi tek sa tank té tégu fa tankam hein njëmbat ñu may ko Amar Fatim Bors hein ci walo mu indi intégration bañu am ci njabot hein defena ni lolou ay formule la yo xamni ndëgeur lay la yo xamni da fay wone ne tay doomanu waro warul mën taxaw tay di feug deñam ci béro ci béro ci béro wala wouté ak morom askanam kum bum ci don nak muy soninké bi gis nga cette plaisanterie familiale ba nga xamni mo nek suñu digënté dañu bok gis nga suñu mbokk ak alpulari man mi bo laalé touti samay mam nga génné alpular luñu sék ak wa tékan mu doon lo am solo ak bokoy xol ci littoral bi famille oumarien dañu dugënté mbokk buma sañé sax ni doomu ni jaay doomu bajjan bo jëlé wa kër émir du Tarza suñu mbokki émir yoyu ak suñu bokki Wlad Ben Ndiouki mais ay doomu ni jaay ay doomu bajjan bo may taxawal man tay dama bok sen biir ak ci gagné ak ci min yo xamni tay ji bok na ci ndëgeur la yo xamni doomanu walu momul yalla mayuko té avantage la muy taxaw té du refléter yenen culture ya nga xamni wala yenen askan ya nga xamni tay ji mom la nguur gi di yëkëti né di woté né nañu benno nañu dimbalanté ngir ndëgeur la yu askan la donté né tubab ye koy wax la seule raison est de retourner sur les valeurs traditionnelles parce que mom moy ndëgeur lay tubab bi xamna ko daf ko jëlon bëgg ko soppi té soppi bi du dox parce que ñoko mom dafa laaj nak génération yi taxaw xamni tôt ou tard le monde ouvrira dana ubbi ay bëtam ci Afrique té boné Afrique yenn ci valeurs africaines yi la té tay bo xolé les différents comptoirs yi nga xamni jaar nañu ci walo ak liggéey biñ fa def nga xol baraki ci njurbel nga xol ndata yalla fu nu mu taxawé njaago ba gaani nga xol njëmbat lu mu représenter xol suñu mbokki sebeyniyati bobu ma ngay wax ñom tayfour ak luñuy jukki ci culture nga xol suñu mbokki itam Wlad Ben Ndiouki nuñu taxawé ak nuñu bokké nga ñew bouti limite dem brakna
c'est des anciens fiefs du Walo, ak lepp lo xamni sur le plan islamique ñu melni Seigne Touba té ñu bok dama buma topé Seigne Touba dama koy yobbu ba tékan deug la buma topé Alhadji Malick Sy dama koy yobbu ba tékan deug la buma topé mam l'imamou lay suñu mam yi tay ñun am nañu mam bo xamni mam Ibrahima Ndiaye ma nga ci mam l'imamou lay ci yof nga xamné ubbe ko bu am solo bi nga xamni garak sax taxawé nako ci fannu l'islam ak taxaway walo dafa mérité taxaway bu am solo ci rewmi dafa mérité ñu dello ko ndukkal dello ko ndukkal ci festivalu te rewmi koy dello ndukkal rewmi koy dello ndukkal c'est clair festival bi nak natukay la c'est la 3ème édition c'est clair voilà da nga junju lu am solo tuddu njembeut mboj tuddu ay reen yo nga xamanteni dafa am luñu emprunter manam pardon dañu bayi sen empreinte empreinte ci fi nga xamanteni nak mom moy walo tay ñu gis itam jigéni walo tay ñu gis té vraiment tambalé nañu am ay yëngu yëngu yu am solo yi nga xamanteni nak ñing koy def jëm ci li nga xamul yu wax autonomisation de la femme tay ci tay ma bëggoon nga vraiment indil ma ay léral ci vraiment jëmukaay jigéen yi nga xamanteni tay jigéni walo nga xam tay vraiment bolo nañu sos vraiment ap mbotay bi nga xamanteni moy jigen jeuf sokaliku def fi ap xew xew bu am solo bo xamanteni wo nañ ci soxna ci jitum rew mi wo ci jigen yi nga xamanteni vraiment tay one rew mi ne jigen walo amna lu mu massa tekki c'est à dire que jigen walo dafa massa bañ jigen walo dafa massa am vraiment vision bi nga xamanteni daf ko massa wané ci walo ak rew yi nga xamanteni nak deuguer la yu askan la dafa am contexte contexte bi dafa baye ko ci taxaway ñi ngay lim nonu ndate yalla ma jaaroon ci legi ak njembeut bareon na ay jambaru jigen walo gis nga boné jambaru jigen nga wax ay aline surtout ay jatta ngay wax ñu bari ndate a joué un grand rôle mom walo ñentiat ah taxaw jambar lok tubab bi jigen walo am sas ci jigen ah oui di gérer presque 3000 à 4000 soldats oui. Taxaw ci ganam c'était pas petit ah, oui. Mu falu ci walo don ci une reine voilà maintenant bu jamono di dox da ngay teunku ci sa ndeuguer lay parce que da na lay yobbe ñaar ben bi mu jigla parce que bo jele li sa mam dan def demb gem ko nga kay doxal sa adina sa jamono ndeuguer lay la bo xamni sax daf lay walu te do xam fu muy jaar il faut ñu gem ko benen bi moy daf lay doli dolel alors bo xolé jigen jeuf sekkaleku à travers le contexte économique yi nga xamni ño sévir gis nga jamono fu mu metté jigen taawu mbir yi jamono fu mu metté rek jigen lañuy wo mu dekkou d'accord wa walo lolou lañ xam nga gis jigenu walo yi luñuy daj ba legi ñu koy daj ci suñu gogga xati sen jambarte dem ci teni taxaw ci toli lolou ñoko mom te jambarte la dañuy participer ci li nga xamni mom moy ndeugar la yu askan ak sokoli kom jigen yi ya dan fessel sak yi diko gérer ba at mi delu ci donc ci jambarte aussi ci xex ndata yalla def ay xare yu doy war donc ñom dañu am contexte bo xamni dañ ko dello ci par rapport ak ay difficultés te amna yaakar ni sen yon dana mat pourquoi parce que gis nga crise fu mu am rek c'est la femme qui est porte d'ailleurs dañ ko promulguer sur le plan international crise yi am covid après ça on a pris la femme mu nek l'actrice maintenant de la résilience de kouay soxna njitu rew mi jël ko porté ko gëm jigen am yu bare yo xamni daf ko ci def sino du len wuyisi jël tam dag jotam ubbe ko wuyisi len and ak ñeneen ñi nga xamni ñoy xex ak yelef ñu ci melni bo démé mazef ak seni programme gis ci sen bop dem taxawu len et taxaway bi ñi ngi ñaan mu antu ndax bo xolé formule bu ñu jël moy ëlëk ñu xey ubbi mutuel bu am solo buñu classé ci rang bu baax ngir aji soxna yi ñu leen di defal ay formule de financement yo xamni war nañu mën di xalaat di jukki ay projet ñuy ñew ñu leen di jox copar ñukoy gérer diko dello lolu avancement yo am solo la te c'est le passage normal pour accéder à l'autonomisation de la femme muy jokté fi am solo jigeenu walo
pour ne dire que jigen walo tay dañu am sas ci doxalu réew mi ndax bo reproduire lo xamni demb sectoriellement lañ ko dan dundé parce que boné walo itam amna yenen yi taxaway festival yaangi fi ak askan yi ak deuguer lay mom lañu def djewul mais da ngay gis ni dafa am zone yu mu concerner c'est le Trarza mais boko bëggé déplacer ci contexte régional ak départemental indico ci contexte économie réew mi lolu da ngay participer ci lo xamni dang koy jëlé sa adak ciosan ñew jukkel ko réew mi ñu gis ko donc tay dama wax ni soxna njitu réew mi mo am chance parce que tekna loxo aji soxna walo yo xamni njambarté lu ñu xam ngor lu ñu xam mën nañu jëlé réew mi ci situation yi yobbu ko ci yeneen situation té lool lu ñu wané gis nga ko ñaari junné ak juroomi téméri aji soxna nga nar yonal sen doxalin ci suqali sen kom té ku suqali komu aji soxna yaangi suqali komu njabot gi yaangi suqali komu gox bi té nañ ko gëm parce que ëlëk mën nañu genn ci yeneen yo xamni sax tay ji li jaar jaar lay doon waye fa muy tabbi ëlëk warna mëna nek ngeneen lo xamni buñ ko topé inshallah rabbi ak sen jambarté dina indi li nga xamni motax ñu bokk yoon xam nga boy alphabétisé moy waxna la ko légui gox yoyu nga xamni pont bo lañ fay def ak pétrole gaz ak lepp say domam nak nga tagat len nga xol baykat bi buñu taxawé ba investisseur yi ñew naka lañ leen di jëlé ci formule traditionnelle yobul leen ci formule moderne d'agriculture fexé ba luñu bayyi même familialement ñu mën ko jaay ci marché yi légui parce que ouverture ak célébé yoon motax thème yi di dugënté xam nga buñu jëlé deuxième édition bi wala première célébé yoonu carrefour de économique diversité culturelle moy tontu ni donc ubeku yi ak retrouvaille économique ya nga xamni mo nata am ëlëk ci suñu gox goxat yoy le ñu permettre len ñu mëna saytu lu ñuy liggéey diko jaay yok sen capacité sur le plan ubeku parce que amna solo lol lolu bok na ci ñettelu patch bu ñuy waxtane ci festival di walo te ñu jaglal len ko nak à 100% à 100% jigen def soxaleku ñom mom ñettelu thème bi ak yenn yu bari nga xamni d'accord jeureuf Ibrahim Idriss Wad leexali amna solo trop mu melni sax donc liñu déssé ci waxtu bëreutul danaka jeexna parce que réalisateur mi may signaler ma bëggon rek ñu jéxalé ci app bi nga xamanté nak japp nañ ko festival né ci lañuy amal festival bi muy mois de décembre jërëjëf ñi ngi joggé nek ni di waxtaan ak kilifay réew mi nek itam di wo sponsor yi ak partenaire yi waayo yalla gis nga sponsor wala partenaire bu bëgg visibilité na nga xamni le festival du walo en est une grande occasion parce que dañu ubeku ci géographiquement ubeku ci yenn yi alors gis si toga yi ak liñu japp moy ñaarelu fan ñettelu fan ñentelu fan le 2 le 3 et le 4 décembre 2023 bi pour la 3e édition et à walo au walo excusez-moi mu am nak programme yu am solo nga xamni rawante gal yi lamb ko ko xam même football sax warna ci duggu parce que le Trarza et le walo nous tous on a contribué pour le développement du football et du sport en Mauritanie conférence kangami forum de discussion yi ak exposition théâtre yi ciosan village bu nek ñew en compétition avec à différents thèmes thème ak li ñuy wone xam nga ni théâtre tay mom lañu tamu ni gone rew mi diko xol diko xol ñukoy wax ñukoy xol au visi lolu nek na ci yenn ci innovation yi nga xamni dina feñ waye am ay ñamelak yo xamni ay innovation lay doon ñun duñ ko wax ki fa ñew fekk ñu fa mokoy wax mokoy découvrir communication du baye lepp amna lo xamni dañ koy codé muy innovation édition bu ñew rek am soppi te bo xamni indi na ko mu wara neex nit ñi mais nit ñu fay exi ñom ñoy télescoper ak innovation yu doy war ya nga xamni ba man gawma ni domanu rew ci nar ci wolof ci tukule ci soninke war nañ ko mëna wuté
bisbobu war nañ ko mëna tardé. Effectivement, c'est un rendez-vous à ne pas rater comme ni ko waxé kon Ibrahima Idrissa Wade di ki nga xamanté nak mënu ñu dénk lepp lu jëm ci walup jokkolo ci bir mbotay bu apxalao ñu doon waxtané li nga xamanté nak moy waccay nga xamni ñu koy amal ngir amal festival di walo fele nak ci Rosso ci Djourbel capitale di walo comme niñ ko duppé léral na lu bëgg nak ci waccay nga xamanté nak dañ ko fa amal waye itam léral lu bëgg ci histoire bu walo li tax ñuy amal festival bi waye itam joko ak dugante bi nga xamanté amna ci digënté kon walo ak ñi nga xamanté nak ñom la sékkal réew mi donc ngeen andon nak Babacar Fall itam ci présentation bi Oui, damay fatali ben prof ndolo pour la conférence de presse xam nga nek mbok yi xaar parce que conférence de presse moy lancer le festival liñ ci nat def yeb ci conférence de presse ñu ci wo nak taskatu xibaar yo lima la expliquer ci taxawayu formule diversité doman walo mokoy ubbi ci yenen askan yi ci yenen yi xet yi té ouverture bobu ci kalam yi aussi ak ci ligéyu tas xibaar ñi ci wo taskatu xibaar yop sans exception xamné seni ay mam seni waref ak lepp lo xamné rek moy sen taxaway ak ndëgeer la yu rew mi mom lañ fay fekki inshallah rabbi d'accord kon mbokk yi fi lay ñam ak yeen ci sen émission jotaay mu rapitoun gën anon nak Babacar Fall ci présentation bi may jaajeufal ñi nga xamanté nak ñoo nekkon ci réalisation bi di len jox dig dajé ba ci benen numéro di len wax assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh